jërëjëf Pa Omar Diop kon sëñ Ibrahima bismillah. waaw tey soxna Yacine dañ indi quelques dangers du téléphone portable xam nga téléphone portable dafa bokk suñuy quotidien maanaam ñun chaque jour dañ koy utiliser dañ koy yor léegi nag dafa am ay dangers yoo xamante ni da cee am xam nga temps yi dafa am benn étude bu révélé ni nit ki dina utiliser téléphone portable maanaam dina ko xool plus de 221 fois te loolu yaakaar naa loolu c'est grave dafa ëpp moo tax dafa am lu ñuy ce qu'on appelle la nomophobie nag moom mooy la peur d'être séparé de son téléphone portable nga xamante ni yow sa téléphone portable jàpp nga ni à tout moment da nga ko war a yor jàpp nga ni à tout moment yow looy def sax da nga ko war a utiliser da nga ko war a yor donc gis nga moom ngeen di gis nii ci image yi léegi nag danger yi dafa am ñaari aspect bokk na ci premier aspect bi bokk na ci ni ngay téye sa téléphone ci côté santé ci côté xool bi ak ci côté yeneen yu mu lay jox amaan na beneen danger boo xamante ni ci wàllu fuite des données personnelles ak nan la ñuy amee données ces données tey waxuma ci domaine boobu noonu waxuma ci données personnelles ak nan lañ koy jëlee waaye ci téléphone portable ni nga koy téye ak di ko xool ak yim la mën a jural ci yooyu laa indi tey xam nga téléphone portable dafa am ce qu'on appelle des ondes magnétiques c'est-à-dire téléphone portable bi dafa am ay magnétique yoo xamante ni nit ki dafa am loo xamante ni moom mooy ay ion positif dafa am ak ion négatif léegi ion yooyu mooy permettre nit ki mu ngi mel ni rek mélanie nit ñun suñu yaram nu mu ñuulee nii maanaam rayon X yi mélanie bi moom mooy tax du ñu mën a percer ba gaañu léegi ion yooyu noonu ion négatif yi moom mooy dimbali nit ki boobu dajeek ce qu'on appelle magnétique bi du def effet mais nag nañu moytu mu mujjee nekk ion positif parce que bu nekkee positif rek du baax mooy waral nit ki des fois di téye téléphone am sentir ay loxom yuy crampe wala nga jékkee-jékkee sa yax yi di métti wala ngay téye téléphone maanaam muy am surcharge nga koy téye yooyu yëpp dañ koy tere wala nga nekk ci biir oto comme ni ko kii defee di yore sa téléphone yooyu yëpp dafa nekk ay danger yoo xamante ne à tout moment mun na indi accident ndax relevé nañ ni accident yu bëree yu ko waral bokk na ci di dawal yor sa téléphone portable yooyu da koy indi beneen bi mooy jigéen ñi nga xamante ni dañuy yor téléphone nekk ci dans les toilettes te loolu aussi tamit dañ koy faral di moytu nañ koy faral di éviter parce que dinaa ñëw ci cuisine bi mais dans les toilettes da ngay gis toilette dafa am ñaari mbir yu ci nekk c'est-à-dire au moment où yow nga nekk ci toilette bi di jëfandiku sa bopp boo yoree téléphone bi c'est-à-dire dafa am ay voies da ngay bàyyi ay voies urinaires yoo xamante ni maanaam bactéries yi mën nañ ko capter via téléphone bi léegi yow boo génnee mun nga peut-être jox nit ki virus kon donc loolu da koy indi beneen bi mooy yàggul dara am na benn femme boo xamante ni da doon def appel vidéo nekk ci biir douche am dugg ci baignoire am di def appel vidéo téléphone bi wadd mais da ko mujjee lakk ba mu xam téléphone portable loo ko waral parce que tout simplement wax naa ko téléphone portable dafa am magnétique te aussi ñoom seeni jumtukaay yi ay douche toilette dafay mel noo xamante ni ku ci dugg da nga naan kii parce que des fois ak li nga xamante ni moom mooy courant yooyu yëpp dañ koy war a moytu beneen bi bokk na ci téléphone portable nañuy moytu di ko charger di ci wuy téléphone ndax loolu noonu dafay indi ay danger yu grave ci non seulement ci santé nit ki waaye aussi mën na la sax jox cancer parce que day boole ñaar da ngay boole téléphone bi dafay nekk surchauffe ba pare nga branché ko ba pare nga ci wuy téléphone moo tax ñu bëree bëri ñuy tere ni booy wuy téléphone bul jël sa téléphone nga teg ko sa nopp dee koy xaw a dawal tuuti parce que sinon boo ko tegee sa nopp mun na dem ba da lay indil problème mu audition c'est-à-dire da ngay dem ba say nopp yi day riir ñu ci bëree bëri dañ naan man de léegi damay wuy téléphone waaye sama nopp yi day riir c'est parce que tout simplement téléphone portable bi dañ koy teg seen nopp da ngay gis koo xamante ni mun na wax pendant 2 heures de temps Ndeye Ndiaye noonu lay def Ndeye Ndiaye noonu lay def non téléphone portable booy wuy il est préférable nga def ko haut-parleur su fekkente ni nekkoo fu ay nit nekk mais su fekkente ni nag nekk nga foo xam te ay nit nekk nañ fa bul def nii téléphone bi sa nopp bu ko teg sa nopp mais xaw ko sori tuuti di wax loolu la ñuy wax parce que loolu noonu dafay affecté ci côté santé beneen bi mooy
nga tëdd sa néeg fay lampe bi taal écran téléphone bi loolu aussi tamit dafay indi ce qu'on appelle ay perte de vision maanaam comme lu mel ni effectivement vidéo bi gis nga fay na lampe yëpp jël téléphone bi di ko xool léegi lumière yooyu muy dal ci bët yi maanaam mën na ko indil ay jafe-jafe ci côté irisam waaye mën na ko indil ay jafe-jafe yoo xamante ni aussi tamit ci côté lumière parce que ñu ci bëree bëri bu ñu génnee du ñu xàmmee couleur noire ak couleur jaune yaakaar naa loolu feebar la yu ci bëri lii da koy indi ak jigéen ñi nga xamante ni nag moom mooy daj dëpp gi dañuy nekk ci waañ di yor seen téléphone portable lu jot ñu sinap wala sax di uy appel ou bien sax di def ay audio wala sax dañuy gis wala day def appel vidéo naan nii laa toggee tey nii laa toggee te xamuñu danger bu mag la parce que non seulement yaa ngi boole ñaar yaa ngi boole puissance magnétique ak gaz te yooyu noonu à tout moment mën na def ay danger ndax yàggul dara am na benn waañ boo xamante ni dafa explosé woon da ngay gis mu jékki ci benn gaz explosé woon lu tax mu explosé parce que dañ doon chargé benn téléphone ci côté gaz bi amoon derkale nga gis ni kon donc ak feneen am na ci yu mel noonu moo tax ñu ne maanaam booy chargé sa téléphone li gën mooy nga fay téléphone bi nga chargé ko ou bien bu fekkente ni mënoo ko ñàkk chargé di tal mais nga xaw ko sori booy tëdd tamit aussi nga jël sa téléphone mu xaw la sori parce que bu la jegee dafa am rayon X yaag yooyu noonu mën na affecter sa cerveau ba mën na la indil tamit cancer du cerveau moo tax téléphone portable dafa am ay danger yu bëree bëri yu ci nekk da ngay gis tamit yenn jigéen ñoo xamante ni dañuy jël Moussa seen téléphone portable ñu dugal ko seen biir soutien-gorge yi nga xamante ni dafay nekk en contact direct ak téléphone bi ba pare def ko mode vibreur et que vibreur dafa xaw a doy waar parce que bu vibrer mu nekk en contact ak corps bi ak yaram bi direct mën na ko indil tamit yeneen jafe-jafe yu mel ni comme li ma doon wax sànq wàllu ion yi mën na nekk ay ion yu faible ou bien mën na sax dem ba indil ko ay wax ni yi Ibrahima di wax nii mbaa yooyu yëpp defoo ci benn man de gasax naa man sax dafa fekk yàlla dafa def sax téléphone ayuma ci surtout li ngay wax yor téléphone bi ba loxo yi di crampe nii man moom gasax naa sëñ Moustapha mbaa doo ci def benn doo ci def benn daa mel ni nag yéen góor ñi kon yéen a ñu tane Ibrahima dafa mel ni góor ñee tane jigéen ñi ci wàllu beneen bi mooy ak affiche bi ñu wane léegi mooy xale yi maanaam addiction au téléphone c'est-à-dire xale yi dañoo dem ba da ngay gis xale bu soog a juddu sax léegi moom li muy njëkk a am ci xelam mooy nañ ko tegal téléphone nañ ko tegal Mickey wala tablette te loolu noonu maanaam dafay jouer ci conscience su xale bi dafay jouer ci cerveau bi moo tax léegi ñu baal ma xale yu bëri dañoo mel ni Mickey ñu jéggal ma parce que Mickey rek la ñuy seetaan ku ci boo déranger say waajur ñu tegal la Mickey ou bien sànni la téléphone jox la YouTube te xamul ni loolu tamit dafa am beneen danger bi ci nekk moo tax il est préférable ñuy wax ni donc voilà nañuy moytu yooyu noonu te aussi tamit ñuy dem ce qu'on appelle di mën a def le temps d'écran parce que iPhone am na ko di xool yow ñaata moment ngay def ci sa téléphone portable soxna macha allah jërëjëf Serigne Ibrahima Faye mu mel ni tey li nga indi amati na solo comme ni nga ko baaxoo di defee ci li nga xam ne moom mooy déclic ak ñun Réseau Tech lañ gën a miin waaye tey déclic la macha allah kontaan nañu ci lool ñun sama classe gi moom jigéen ñi sax laay wax ñun gasax nañ